الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkil ak jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp wi mbokk yi tey ji nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne secret bu ama am solo la ci nit koo xam ne dafay faral di lijjanti dara muy të na fexe ba def secret bi incha allahu rabbi loolu muy lijjanti bu defee secret bi loolu mën naa jàppandi lool incha allah secret bi du bul jafe te secret bu doy waar la ci mbir yoo xam ne dañu koy lijjanti mu jafe xanaa bala ñuy gën a sori yow mi nga xam ne yaay seetaan bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi te partage ko say xarit ndax vidéo bi vidéo ay njariñ kese la di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allahu rabbi boo ñu contacter dinañ la defal listixaar gu leer nañ incha allahu rabbi di wax mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi mën nañu contacter même benn ci ñaari numéro yi waaye nag groupe bu whatsapp bi am na ay sartu yu ñu ciy bokkee ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax garab yi kàttan yi muy garab yi nga xam ne mooy musxam te ñu baree bari léegi xam nañ ko bu baax a baax disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si teew rek mën nga ñu contacter kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bu am solo bi leen indil tey waaye nag di la wax yow mi seetaan boo abonné gun nga abonné te sem vidéo bi ndax sem bi am na solo lool ci vidéo bi waa da ngay bind fatiha aaya boo bind nga bind la xalqu samawati wal ard akbar min xalqi nnaas walakinna aksara nnaasi la yaalamuun aaya bi ngay bind fatiha kullu aaya nga bind la xalqu ba mu jeex nga fexe ba bind ci 11 kayit fukki kayit nga ciy bind ak benn bu fekkee ne da ngaa nekk nit koo xam ne lu mel ne xaalis daf laa xaw a jafe boo ko bindee nii ba pare da ngay wut parfum kaafoor toujours lépp loo xam ne luñ leen jox la te mu jëm ci wàllu wërsëg parfum kaafoor lu parfum bu ama am solo la ci wàllu wërsëg nga boole ko ak moom boole ko ak xaalis boobu boo ko sangoo incha allah som ba nga ci defoon mën na laa yombaat lool bu fekkee ne da ngaa nekk kuy lijjanti leneen la ngay lijjanti fexeel ba wut si tuuti rek nga boole ko ak saafara ci sangoo ko incha allah loolu dina la yomb lool muy secret bu am solo di la wax yow mi seetaan bu fekkee ne vidéo bi neex na la ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la kon lii lañ indiloon tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga mën ci jot